Macky Sall la andal malgré que député non inscrit là document bi ñu indi muy parrainage d'accorduma ci mën na ko tass ci olof pour nit ñi xam lan moy parrainage parce que ñi ngi wax parrainage mais ñu bari xam ñu la moy parrainage parrainage moy ki nga xam ni da nga bëgg nek candidat présidentiel bu fekke amulo parti bu jëk ba li constitué bi defon moy bo amulé parti da ngay outil ji 60,000 personnes yo xamné ñom ñolay signer pour nga bok pour nga nek candidat présidentiel 10,000 la won c'est-à-dire dama ko wax exemple légui bi la jël bu fekkon ni que légui dañ koy defat bayyi loi bi nu mu melone lolu lay doon mais légui dañ ko changer né même bo amé parti bo xamé ni que parti bi dañ ko reconnaître mu dem élection wala mu ñak dem élection ñom état bi ñoko reconnaître ñom ñoo reconnaître parti ñom ñoo lay jox récépissé ne la parti nga ngay am ay activité diko def di liguey donc amatuñu droit wax leen pour nga nek candidat il faut ñu tégatal la benen condition bo xamé ni comme ñi nga xamé ni amuñu parti ñokoy am donc lolu moy premier point bi deuxièmement képp ko xamé ni que ci loi bi nga xamné mom lañu ne parce que ñu jot nañu loi bi ma nga assemblée nationale ñun ñëpp kenn ko nek jot ngoko lañ ca def moy bu féké ni que da nga nek ci biir da nga nek ci benn liste ci benn liste bobu cote ngay nek mëno parané ñaari nit mëno parané ñetti nit mëno parané ñetti nit benen point bi ci gëna graw moy bu féké da nga parané benn nit parané wat kenen liste am yakuna liste kenen ki yakuna donc ça veut dire dafa bari ay mbot yu nek ci biir yo xamé ni lamu yak mo bari or démocratie lajul lolu démocratie lajul lolu limu laaj moy bu féké ni que dañu wara taxaw def ci deug nañu taxaw def affaire ci deug laqatu amu fi ku yalla fal cote moy falu pexé du fal ken bu pexé don falaté man mi may nek président non il faut que ça soit clair net et précis man samay wax du neex bo leen gisé ma engagé comme ni mo waxé ni li ma gis doyuma d'accorduma ci man nak luma d'accord man jëf ci sénégal yépp dañ xamné d'accorduma ci man lumay duggal ma engagé bo seuss duma daw duma dalu ginnaw assalamu alaykum merci.